Sëñ Tuubaa nee na baatub laa ilaha illallah nee na mbooleem arkaanul imaan mbooleem loo xam ne mooy ndëgër laayul ngëm ma nga ca ci yàlla suñu borom te nañ koy gëme ci ndogalam te nañ koy gëme ci jëmmam ndax qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ma nga ca laa ilaha illallah wax rek na yàlla kenn laa ilaha illallah mu ne baatub laa ilaha illallah fa yàlla suñu borom wa qadimul moo jiitu ñëpp moom yàlla suñu borom wa zoo xilaafi nil bariyati wuute naag mboolem mboolem lu yàlla biin maa mboole seen wuute nuróowu ci kenn moom yàlla mi ngi ci laa ilaha wa zoo xina li nafsi nee na yàlla boppam doy na ko soxlawul dimbal ci kenn mi ngi ci laa ilaha moom yàlla suñu borom nee na moom yàlla suñu borom wa waahidun kenn la mi ngi ci laa ilaha illallah nee na moom yàlla suñu borom wa zubaqaa in aji des la mi ngi ci laa ilaha illallah nee na moom yàlla suñu borom moom lépp loo gis ba nuróole ka rek du moom mi ngi ci laa ilaha illallah mu des nag Muhammad rasulullah nee na mbooleem loo xeetu ngëm jëm ci yonent yi ak téere yi ak la ci des mi ngi ci baatu Muhammad rasulullah kon nag zikrullah bi maam Cheikh Ibrahima Fall def ko sas tokki ci dongo yeeg Baye Fall yi ak mbokki julit yi sëñ Cheikh Khadim Fall woote ko 1er mai mooy l'islam